salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport channel. Teungueth FC dal dinañ am victoire am bu njëkk ci li nga xamante ni mooy CAF Champions League bi ñoom sax dèjà toogoon nañu ci li nga xamante ni mooy compétition boobule mais tey ji dal dinañu am seen ndam bu njëkk ci match bi doxoon diggante Teungueth ak ñii di waa Espérance de Tunis. Espérance de Tunis moo nekkoon sax club bi nga xamante ni mooy njëkk a dóor Teungueth FC ci compétition bi tey ji dal dinañ jël seen revanche ndax dañoo dóoroon Teungueth ci match aller ba 2-1 tey ji Teungueth dal dinañ dóor 2-1 ñaari bal yi nga xamante ni mu ngi jógee ci kii di Mamour Niang ak Baye Djibi Diop. Teungueth FC jamono yi am na lu toll ci 4 points ci li nga xamante ni mooy compétition bii di CAF Champions League. Mame Birame Diouf l'international sénégalais moom tey ji dafa daal di marqué li nga xamante ni mooy ab doublé ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante Hatay Sport ak ñi di waa Galatasaray foofu la ci Super League bu Turquie 3-0 la Hatay Sport bu Mame Birame Diouf daal di dóor Galatasaray jamono yi ñuy waxee ak yéen Hatay Sport wala Mame Birame Diouf ci yëm boppam daal di ne marqué lu toll ci 13 bi ci li nga xamante ni mooy championnat foofu la ci Super League bu Turquie. Edouard Mendy moom tey jii bëccëg bu doy waar la am ak Chelsea Football Club ndax kat tey ji dañoo dal di ñàkk seen diggante ak West Bromwich Albion bu Mbaye Diagne West Brom dafa dal di fekk Chelsea foofu la ci Stamford Bridge dal di leen dóor juróomi bal ci ñaar maanaam mbuqi yu doy waar yu métti na leen dal di dóor 5-2 mu nekk jël benn yoon Edouard Mendy di jël score bu ñu toll ci li nga xamante ni mooy championnat ci li nga xamante ni mooy carrière am ci fàttali nag Chelsea Football Club nekk na club bi nga xamante ni seen défense amoon na solo lool ndax kat depuis lu toll ci ñaari weer ba lu ko topp ñàkk ñu match depuis 19 janvier kenn doorul Chelsea Football Club ci English Premier League bi tey loolu jeex na. Edouard Mendy ak clean sheet yi mu doon tegale yëpp tey ji fàtte na ko bi mu jënoo ak Mbaye Diagne moom Mbaye Diagne ci jëm boppam sax pëtaxlu ci li nga xamante ni mooy coow loolu la daal di marqué li nga xamante ni mooy deuxième biom ci English Premier League bi. Chelsea Football Club nag ñoo njëkk a marqué ci ki nga xamante ni mooy Christian Pulisic nekk international américain bi moo njëkk a dugal ci jongante googule waaye nag ay minutes rek gannaaw ga ci la ki nga xamante ni mooy Thiago Silva daal di jël li nga xamante ni mooy carton rouge booba la jàmm jeex nag ñi nga xamante ni ñoo di West Bromwich Albion Mbaye Diagne ak ay mbokkam yëg Chelsea rek ne dañu leen wàcc di daal di dugal lu toll ci juróomi bal ci ñaar ci li nga xamante ni mooy jongante googule. keneen ku nga xamante ne bëccëgam doxul tey jii mooy kii di Idrissa Gana Gueye ak Abdou Diallo ñoom ñaar ñëpp titulaire la ñu woon ci match bi nga xamante ni doxoon na diggante PSG ak Lille waaye nag Lille dañoo dal di lonkal patt bi ñi nga xamante ñoo di Paris Saint-Germain maanaam benn bal lañ leen dal di dóor ci ñi nga xamante ni nag ñoo di Paris Saint-Germain dal di am carton rouge muy kii di Neymar moom dañ ko rouge ci jongante googule kon Paris Saint-Germain tey ñetti biir la ñàkk ci jongante googule ñàkk nañu Neymar ñàkk nañu match bi ñàkk li nga xamante ne mooy bopp classement bi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci ñoom maxtan la ci Ligue 1 bi jamono yi ki nga xamante ni mooy Lille moo jiitu Paris Saint-Germain ñetti poñ ci kanamam. ki nga xamante ni nag mooy Dion Lopy nekk jeune militaire bii nga xamante ni international U20 la moom daal dina jot convocation bu njëkk ak équipe premier bu Stade Reims ñoom nag dañoo war a jouer contre ñii di waa Rennes bu Alfred Gomis di ki suba ci dimanche ji ki nga xamante ne mooy Dion Lopy daal di jot convocation bu njëkk ak équipe premier bu ñii di waa Stade Reims. beneen jeune bi nga xamante ni moom itam daal dina jot convocation bu njëkk muy ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Ndiaye moom nag nekk na xale bi nga xamante ni ancien joueur Dakar Sacré-Cœur la waaye nag toll ci 18 ans moom défenseur central la moom itam daal dina jot convocation bu njëkk ak équipe premier bu ñii di waa Olympique Lyonnais.